mbokk yi gàmmu yegsi na bu gàmmu yegsee xel yëpp dem ci sang bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu gàmmu yegsee xel yëpp dem ci burdu boobu nga xam ne nitu yàlla bu mag ba di Muhammadul Busiri moom moo ko taalifoon. ñu ne sababul ko tax mu taalifoon ko mooy dafa amoon jàngoro ji metti lool mu tëdd gént gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi summi mantoom daal di ko koy ràng. Muhammadul Busiri yeewu wér moo tax ñu tuddee burdu buratu mooy wéral na. moo tax Muhammadul Busiri taalif fukki bunt jagleel ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu nekk téere bu barkel boo xam ne bu yegsee muy gàmm mag ñi moom la ñuy teeroo guddi gu mag googu mooy guddi fukki fan ak ñaar. ku mel ni maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu saxal na ko di ko màggal di jàng burdu di jàkk ak jumaa yi fii ci Sénégal ba tax bu yegsee waay tollu dana dégg mawlaaya salli ci ndax mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala xabibika al xayril xalqi kullihim du dara lu du julli goo xam ne dafay jëm ci yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te du am ak dakk ndax salli yow yàlla jullil ci kan ala sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam daa iman abadan mu sax julli goo xam ne day sax ba faaw. mu nekk téere boo xam ne téere bu barkel la mboolem nitu yàlla yi wax nañ ci burdu. dañuy jàng ci téere yi luxa yi wala ci téere yi nga xam ne mooy téere yi mag ñi taalif ba yàgg fekk ci ñi benn bayiti burdu ñi di ko dëgërloo seeni wax. mu nekk téere boo xam ne téere bu barkel la nee nañ ku koy faral di jàng lu bari bu yàggee da nga gént gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. téere boobu di burdu moom Seydi Hadj Malick bu weer wi teroo bañ ne première bi ñëwi commencé jàng benn buntu teg ca mu dara. deuxième ñu jàng benn toppee ko noonu ba fukki fan yi ñu jàng ñu dal di tëj. buñ tëjee noppal fukkeelu fan bi ak benn dal di dugg nag ci guddi fukki fan yi ak ñaar màggal ki nga xam ne mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey ñu ngi màggal gàmm ci aalamul islaami yi yëpp. tey ñu ngi màggal gàmm ci Sénégal gi yëpp. tey tabaarakallahu bu gàmm yegsee bu weeru gàmm yegsee jullit ñëpp seen xol dafay gën di tooy ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. naka lañ war a waajalee gàmm nag mooy dañoo war a waajal gàmm ci liñ jàngoon daaw ci jikko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu daal di natt ñun suñu jikko yi nga xam ne moom la ñu jàngale woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñun ci diggante bi am na lenn ci ay jikko yoo xam ne jàngaloon nañu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñu ngi ciy góorgóorlu. bu dul loolu gàmmu amul njariñ. bu fekkee ne duñ ci jëlee gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne duñ ci jëlee gën a roy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne duñ ci jëlee gën a teg suñu tànk ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon gàmmu amul njariñ. ndax kat Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu moo waxoon ne wa waajibun taatun haadi mahabbatuhu kaza ittibaa alladi yaati min yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war nag ñu topp ko bu fekkee ne dañoo wax ne dañ ko bëgg te nit ki boo ko bëggee faaw nga roy sunnaam te képp koo xam ne da ngay wax ne da ngaa bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngaa war a roy sunnaam da ngaa war a teg sa tànk ci siraatul mustaqim da ngaa war a bañ lépp lu yonent bi doon bañ da ngaa war a bëgg lépp lu yonent bi doon bëgg sa alal def ko ci sunna def ko ci luy dëgëral diine waaye bul ko def ci luy màbbu diine. loolu fekk boo nattee sa bopp ci loolu da nga xam ndax yow sa gàmmu daaw nangu na wala nangu ba tax nga war a gën a renouveler wu yokku xool naka ngay war a waajee gàmm bi nga xam ne moom mooy ñëw te am nañu ko fekke woon daaw yàlla mayu leen sens ñu fekk ko ren
kon yow jullit bi bu yàlla dogalee nga fekke gàmmu ren kon am nga chance bu rëy góor-góorlu jéem a teg sa tànk ci siraatul mustaqim jéem a roy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jéem a saxoo istixfaar jéem a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii àdduna toll ci ay gàkk-gàkk ci ay tilim-tilim julli ci yonent bi rek mooñ ci mën a génne moo mën a dàq ñàkk moo mën a dàq stress moo mën a dàq lépp loo xam ne luy ay tolofa tolof la moo tax Mawlaana Seex Sidi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu wa qaddasallahu sirrahu Sidi Ahmad Tijaani waxoon na ne mu jëg jamono dana yegsi bu yegsee bàkkaar yi dana mel ni taw wax set mënoo ñàkk a génn dem doxi say soxla te boo génnee faw peppi ndox yi dana la dal noonu la Sidi Ahmad Tijaani waxoon ne mu jëg jamono bàkkaar yi dana mel ni taw wax set tey nag toll nañ ca boo génnee gis bàkkaar boo tëjoo sa néeg ñu avaay la bàkkaar ndax WhatsApp yi nit ñaa ngi ciy jëw nit ñaa ngi ciy xotti xorma ñoo ngi dugg ci TikTok yi di xool xawra jàmbur yi di déglu ayibi jàmbur yi te yooyu yëpp dañu ko doon tere buñ génnee léegi nag génnatoo yaa ngi ci sa biir kër tëju sa biir néeg ne yaa ngi am connexion boo xam ne moo lay jokkale ci li nga xam ne mooy ayib nit ñi lu yekkoon nga jokk ci alquran dugg ci application yi nga xam ne moo lay jàngal sa diine nga jéem a xool lan nga ci mën a foree jàngee ngir nga yokk mais déedéet yaa ngi jëm ci la nga xam ne daf lay xëcc jëmee la ci ay bàkkaar moo tax yal nañu yàlla fayal Sidi Ahmad Tijaani waxoon na ne nag mu jëg jamono bu melee noonu ñaar rek laa leen dénk moo leen ci mën a dindi moo leen ci mën a dimbali mooy ngeen saxoo istixfaar saxoo salaatul fatiha kon fa tabarakallahu loolu bokk na ci li nga xam ne liñ mën a yóbbaloo ci gàmmu gi ñu ngi ñaan ci mbaaxu yàlla yal na yàlla yombal paas yi ak paase yi yàlla yombal lépp loo xam ne bu ko jullit bi xamee dana mën a célébrer gàmmam màggal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci anam bi nga xam ne mooy anam bi dëppoo sunna ndax Seydi Hajji Maalik waxoon na ne ala azimu layla wilaadati xisbatan iza lam yakun naxwa alxaraami xudud. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.